seetaan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu képp koo xam ne rek mi ngi dégg sunu kàddu di sunu mbokkum jullit wala mu jàkkaarloo ak sunu jëmm ci nuyoo lislaam bi ñu sunu borom tànnal di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam di fab nuyoo boobu di ko teg ci loxol sunu wayjur wi di sëriñ Seexuna Buso Maram teewal fi sëriñ Fàllu Buso moom sëriñ Cumbuleen mi nekk ci bopp njabootuk sëriñ Masamba Kanni ñu wuutu fi njaboot gépp kon ñu ngi teg nuyoo bi ci loxoom mu àgg leen ñu ko ci njaboot gépp di nuyu it borom ëtt bi di sëriñ Abdou Saman Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci jumtukaay bii di As-Samadiyya di la delloo nuyu sëriñ Abdul Ahad di nuyu sëriñ Masamba mi nga xam ne moom lañu fas yéene seqal jataay bi ak sëriñ Baye Dam Bousso mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi ak soxna Moominatu di am mbégte it ci jataay bi ci boppam ndax ni ko sëriñ Masamba waxee nafar dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim radiallahu anhu loolu lu am solo la ndax day mel ni kon ni sëriñ bi defoon yonente bi ki saxaabaam sallallahu alayhi ñi nga xam ne ñi ngi xeeñtu mboorum sëriñ bi ñu ngi koy def sëriñ bi ak ñi mu àndaloon sëriñ bi daa waxoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne yaa ngi koy tagg ak di xeeñtu mbiram te boole woo ci saxaaba yi day manqué wala sax day doon njuumte ayaa xaadimal muxtaari la tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxattau kon bàyyi woon na xel saxaaba yi loolu ngir yónente bi alayhi salaatu wasalaam ndax xam na ni lu yónente bi réalisé rek ci lislaam du jëmmi boppam ji waaye saxaaba yi la ko àndaloon donte nag yàlla defoon na ci moom kàttan gu toll ne lu mu bëgg a def yàlla may na ko mu mën koo def waaye daf koo àndoon ak saxaaba yi ba lépp sotti naka noonu it Cheikhul Khadim radiallahu anhu cër bu màgg bii mu am ak ndam lu rëy li mu am sun borom da ko boole woon ak ay jàmbaar yoo xam ne dañoo bàyyi woon seen lépp ñëw jaayanteeg moom ànd ak moom liggéey bi ba mu àgg fii mu àgg jàmbaar yooyu nag buñ leen dee nafar ak di fàttali ko seenu dund loolu lu am solo la rawatina nag buñ ci tànnee kenn koo xam ne ci moom la sun boroom jaarale sunu ñëw ci kaw suuf muy Sëriñ Masamba Kanni loolu am nañ ci mbégte bu baax ñu ngi ciy sant sëriñ bi nga xam ne moo am xalaat bi ba jotli ko njaboot gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jataay bi doon jataay boo xam ne jataayu jariñu rekk lay doon macha allah amin yàlla na suñ borom